auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bu tedd bi Seydina Muhammadu Rasulillahi ñoo ngi sant bu baax Serigne Touba Xaadimu Rasul moom mi waral ñu daje fii cett bu sell bi ci kër sëtam bu sell bu baax bii bu ma waxee loolu nag xer yëpp war a daw nag fan ca kër Cheikh Mouline Bara Mbacké ci njabootam gi waaye nag jëmm ju sell ju baax lool yaatu lool murite lool di murit piir bu ma neexee sax ma woowee ko murit sadix muy Aly Ngouille Ndiaye mu baax mi toog son excellence jàmbaari président Macky Sall ji jàmbaari Sénégal ji président Aly Ngouille Ndiaye fan nga ñëw tey Touba ci kër kan kër Serigne Bara kër kan kër Serigne Ahmad Lamine Mbacké balay sa buri Serigne Mbacké maaram waa jaa ngi ni toog ki Aly Ngouille Ndiaye seet si mooy kan mooy Serigne Ahmad Mbacké moom Cheikh Mouline Bara Mbacké moom sëñ Moussa moom sëñ Abdou Aziz waaye sëñ Ahmad Mbacké moom Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké sa maam ju baax ja moo la taal sol lag leer defar la daggi la ba tool boo dugg ñax moo ba fekk Mbacké boo ko daggee mu dagg bala si yàlla na nga fi yàgg waaye Mbacké bala tey jii gan gu màgg gu sell gi ñëw seet si la ci seetu bopp bi Mbacké bala nga wax ma ni ma dama mbégte ak contentement goo xam ne at mu ne bu màggalu sama maam gi desee ñaari fan ba ñett gan gii ñëw tey dana ñëw gane si ma ko lépp fukki at waaye nee na ma nee ko day yokku rek te wax naa ko ba noppi te ba ma ko doxoo ci sama maam Cheikh Mouline Bara Mbacké yàgg na kon Aly Ngouille Ndiaye Serigne Axma nee na nga dalal sa xel ne foo mën a jëm ndam ngay àndal ndam ngay am ndax waa kër Serigne Touba rawatina sëtu Serigne Bara nga xam ne la ca maam sëtu koy dond waa jaa ngi balay sa buri Serigne Mbacké maaram bi mu wax téléphone léegi waa bitim réew koy woo di ko réglé looy problème mu di ko lijjanti di ko réglé di fi déparé dem bitim réew réglé seen i problème ñëwaat Mbacké yàlla nga fi yàgg kenn ci man mii di wax rek misaal laa ci li ma lay wax moom ci jëmm ji toog yóbbu na ma ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jublu si di ñaanal réew mi ak Sénégal kon bu réew mi dellu see ci jàmm Mbacké Bal dañ lay kalaame waat ak askan wi kalaame la ak président Macky Sall kalaame la ak jàmbaar ji toog Aly Ngouille sa jàmbaar ngi nii toog nag ki la bëgg ngi nii toog Mbacké Bal du ma def lu jël kaddu gi jox la ko rek ngay taataan kaddu ci sa nopp bi sa noppi garmi yi nga xam ne lu baax lay dégg ak sa làmmiñ yi nga xam ne lu mu wax yàlla def ko Mbacké Bal Aly Ngouille ngi gaayaa ngi waaye sa taalibe bu sell bii toog di Modou Gueye Diop di kenn caw bëgg la lool damaa woo big këram ca Louga mu ñëw mu sañ sel ma ni ma gan gi sëñ bi am da koo fonk na nga sol mbasin ris booy wax bisimilah Mbacké kaddu gaa ngi doon Modou. asalaamualeykum wa rahmatulahi taala mbooloo mi sëñ Ahmad Lamine ne mi ngi leen di nuyu bu baax ne mi ngi sant yàlla ne di sant Cheikh Sidil Muxtaar maamam ju baax ja bu baax a baax ne moom daa nekkoon ca dëkki tubaab ya ne léegi rek ministre bi nga koy tooñ ndax ni nga xamee footballeur yi naan ko xanaa léegi nag war nanoo def fi stade ndax ni nga xamee footballeur yi ma nekkoon ci àll bi di ñaanal ay footballeur ma nekkoon ci àll bi di ñaanal ay footballeur yàgg fa lool nag ma yàgg fa lool nag lu ne nag maa ngi ko doon am lu ne nag maa ngi ko doon am sëñ Sidi Muxtaar jëlee ma fa Cheikh Sidi Muxtaar sama maam jëlee ma fa ne ma ab sëriñ bay ak sàmm lañ ko ni ma ab sëriñ kët bay ak sàmm lañ ko xamee damaa bëgg nga dem toog ca tool ya Cheikh Sidi Muxtaar maamam ni ko damaa bëgg nga dellu ca tool ya toog fa bi ma demee ca tool ya nag yaakaaroon naa ni mënumaa toog ci àll bi ma demee ca tool ya nag yaakaaroon naa ni mënumaa toog ci àll wax nga dëgg de baatinam moo ma fekk waaye baatinu Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké moo ma fekk foofu El Hadj Diouf bi di football ne El Hadj Diouf mii di football ak Modou Lo mbër ñëw nañ fekk ma fa ak Kelilu Fadiga ne ñëw nañ fekk ko fa fekkee naa ko man mii di wax ne ko sëñ Ahmed dañoo yaakaaroon ni mënoo nekk ci tool ñëw ni ko sëñ Ahmad ñun de dañoo yaakaaroon ni mënoo nekk ci àll bii ci ay tool ki la indi fii de ni ko ki la indi fii de daañ dem fàkk mu ñaanal ñu danañ sàkku dem fa mu ñaanal ñu kon nag ñu ngi sant yàlla di sant sëñ Sidi Muxtaar sëñ Ahmad ne kon nag noo ngi sant yàlla bu baax di sant Cheikh Sidi Muxtaar mu boole ñoo ministre Aly Ngouille Ndiaye mu boole ñoo ministre Aly Ngouille Ndiaye mi toog ñoo président de la république moo nu booleeg président de la république son excellence Macky Sall président de la république di sama xarit ne président de la république Macky Sall di sama xarit bëgg ma lool mu bëgg ma lool ba ci démb ci jumaa jee ci des ba ci démb ci jumaa jee rek ba ma ko sëñ Bass Abdou Khadre di présenté damaa xëcc ni ko kii sama xarit ba ma sëñ Bass Abdou Khadre di présenté Macky Sall Macky da ko xëcc ni ko sëñ Axma mii sama xarita bañ
nekkoon ñëpp di ree. ba ña fa nekkoon ñëpp di ree. kon nag ñun ñu ngi koy ñaanal bu baax. kon sëñ Ahmad Lamine ne ñoo ngi ñaanal bu baax son excellence président. ñu ngi koy ñaan tamit. ñoo ngi koy ñaan tamit. bis bu demee bay tànn réew mi. bis bu demee bay tànn ci réew mi. nañu tànnal Aly Ngouille Ndiaye. nanu tànnal Aly Ngouille Ndiaye mi toog. parce que moom nit ku am qualité la. parce que moom Aly Ngouille Ndiaye mi gët nit ku am qualité la. te nit ku dëggu la. te Aly Ngouille nit ku dëggu la. kon nag loolu lay ñaan président. kon nag président Macky Sall loolu la lay ñaan. sama xarita. ndax sama xarit nga. sama lépp. sama lépp. taxawu na ma fu ne moom président. te moom président de la république Macky Sall Baye Amadou taxawu na ma fu ne. lu ne defal na ma ko. lu ne defal na ma ko. kon nag dem na ba tollu fii. comme nag président dem nga ba toll fii. tànn daal ñu ngi koy ñaan mu tànn. booy tànn daal sëñ Ahmad Lamine Bara ne na nga nu tànnal Aly Ngouille mi toog. kon nag foofu rek laa yem. Aly Ngouille président sëñ Ahmad Mbacké ne foofu rek lay yem. foofu rek ma ta yem Mbacké. terkalla macha allah balay sabri Serigne Mbacké Maram